dal leen ak jàmm xëy dàqañ lii di kay xëy ndoo tàmbale ko Témoin Quotidien moom xëy na témoigné naka ak première édition naka indice de perception de Transparency International yii ni kaay bi ni wàllum ger ci réewum Sénégal naka yéeni kaay bi xëy na koo fësal ndax Sénégal ba léegi naka moo ngi nguufaandu ci zone rouge bi maanaam naka fa nga xamante ni si fa la mbir mi gën a ñaawee fa la bokk ubbel yéeni kaay bi neen rapport bu mujj bi nga xamante ni boobule kuréel xëy na koo fësal la mu ca xam rek moo di Sénégal bu nëgëni naka moo ngi ci zone rouge bi ndax corruption bi naka moo ngi ne cooboy ci réew mi ndax note boo xamante ni si am na ko moo di 43/100 maanaam téeméer boo jël ñeen fukk ak ñett yoo xamante ni si Sénégal fa la togg ci rang ab rapport boo xamante ni dafa génn ci jamono ji nga xamante ni waa PDS naka ñoo ngi tuumaal membre conseil constitutionnel te wàllum corruption yéenekaay bi xëy na koo fësal laas yéenekaay dikkaat ci contour yi nga xamante ni si moo lalu ci crise institutionnelle naka yéenekaay bi ne fintoon ni député yi bu APR nag ak yu PDS naka fintoon danañu voter la motion procédure boobee nag moo ngay ignoré ci jamono jooje moom le procureur nag moo ignoré na bu baax plainte bi nga xamante ni juge Cheikh Ndiaye naka dal na koy dem nga xamante ni si avocat yi Sonko yi dal nañ see jàpp bu baax a baax yéenekaay bi ne lu mu si doon recalé moom ñoo ngi wax président Macky Sall mu jël ay responsabilités ci li nga xamante ni si moo xew ci réew mi ci boobee jamono Sud Quotidien dikkaat ci mise en place wala sax ab commission d'enquête boo xamante ni si ñu ngi ko war a amal ca penc ndaw réew mi ay membres yu conseil constitutionnel ca lañ ko jëmale mercredi de vérité mercredi bi lépp dina leer docteur El Hadji Omar Diop naka bu UCAD nee na assemblée nationale amul benn yeyoo amul benn xaatim boo xamante ni si mën a tax ba mu enquête maanaam càmbar dogal yi nga xamante ni si conseil constitutionnel jot na koo jël enquête yéenekaay ne commission d'enquête parlementaire la survie des blocs en jeu ubbil yéenekaay bi moo ngi wax ne ndax dañuy assister ab confrontation jàmmarloo ci diggante député yi nga xamante ni si ñoo ànd ak Amadou Ba ak ñi nga xamante ni si dañoo contre premier ministre bi doon candidat la posture de l'ex-Pastef naka très attendue fi ñu toll naka ñoo ngi xaarandi naka position waa Pastef commission d'enquête parlementaire bu conseil constitutionnel loolee naka jour de vérité la ko yéenekaay bi de Point Actu xëy fësale ci diggante pro Macky ak pro Amadou Ba APR naka ñoo ngay soutenir naka libéraux yi ngir rek dem ci li nga xamante ni si moo di rek tractéwum Yewwi Askan ak Taxaw ñoom voté nañu waa commission les lois naka ab benn député rek moom nañu wax ne rek moo daal dee lànk bañ a voté loolu ay pro Amadou Ba nag siñ toon ni taxawee nañu ne dañoo démarqué wu ana lan jeexital naka la résolution boobee na la am bu fekkante ni nag voté nañ ko ba mu daal dee jàll lu mu ci doon nekk Le Quotidien yéenekaay ne commission d'enquête parlementaire boobee une procédure en question yéenekaay bi ne fi ñu toon plénière bi tey lañ ko daal dee woote bu ñu sukkandikoo ci règlement intérieur bu assemblée nationale nee na la plainte bi nga xamante ni juge Ndiaye dafay daal dee annulé naka création d'une commission d'enquête waaye naka yéenekaay bi ni ñu bëri naka dañ koo dota sëggu ñu sëggu leneen te wax ci naka taax bi daanu foofee naka ca xaar yàlla te juróomi doomi aadama ñàkk seen bakkan fukk ak ñaar am si ñoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu-gaañu Lamine foofee la dëkkee ca quartier ga nee na naka la ñu gis démb naka doy na waar ndax juróom benn ñoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan te am na ñoo xamante ni ba léegi xàmmeeguñu leen ñi ñu jàpp naka seen tur bokk na ci Nafissatou Badiane benn congolais ak Ahmed ak Aliou bi nga xamante ni si feggoon na ak Raphaël gouverneur bu Dakar ne mbir mi moom maîtriser nañ ko waaye naka la sa jot a ñàkk seen bakkan moo yéeme lool globalement fukk ak ñaar ñoo xamante ni amee nañ ci ay gaañu-gaañu ak fukk ak benn ñoo xamante ni si rawal nañ leen ci hôpitalu Dakar yi waaye naka am nañ ci ñoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan naka juróom lañu toll enquête yéene kaay dikkaan naka ci alternance générationnelle naka bi dot na sonné ci équipe nationale gannaaw bu nga xamante ni si ñoo ngi gis ñoo xamante ni si ñoo ngi tal dee màggat waaye am na ay xale yu dama ne fëgg naka ci bunt bi ku ci mel ni naka ki nga xamante ni si moo di Amara Diouf Habib Diallo Nicolas Jackson Boulaye Dia beneen Abdoulaye Sima yéene kaay bi ne ab offensive de feu jamono ji nga xamante ni si bëgg nañu defaraat nag équipe nationale ak ndigg li nga xamante ni si am na si jafe-jafe turbine yéene kaay ne fi ñu toll naka kaan bi boo koy xool naka daanaka comme ganaar gu dof tàmbali naa pat-pati ndax la ñu ca gis te heure surprise doy na waar niki démb naka Maroc mi ñu yaakaaroon ne fi ñu toll nii moom ndam li moom naka dañ ko dal dee duma naka ñaari bal ci dara moom itamit buub na ay kaakaam ba jot a ñibbi gannaaw Sénégal moom seen entraîneur di Regragui yi nee na naka jàpp na ne fi ñu toll nii nag nangu na ne dal dina échec bu baax a baax kon nag ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg